Kër Massar Info ñu ngi leen di leen ziar tey nag ñu ngi fii si déclaration de presse mouvement Maggi Pastef mu nekk lettre ouverte adressée au président de la République fii si seen siège bi nekk si Mame Dior Kër Massar Sud. Donc une déclaration, une lettre ouverte bi nga xamante ne adressée au président de la République en passant si troisième mandat bi ba ci li nga xamante mooy rapport Cour des comptes bi ñu adressé un mémorandum ak aussi li ñu wax une déclaration, une lettre ouverte au président de la République. Donc ñu déglu leen. suñu coordonnateur national Mayoro Ndeye parce que Maggi Pastef pour ma wax leen historique bi un peu mooy Pastef dafa amoon ay mouvement mouvement des jeunes, mouvement des femmes, mouvement des enseignants ak mouvement bu créé bees mouvement des Maggi Pastef. waaw man nag bi nga bëggee firnde si âge lañ koy natte si âge mooy ku am juróom si kaw rek bokk nga si Maggi Pastef donc 100 divisé par 2 égale à 50 loolu nag moo tax ñu jëlal kuréel li Maggi Pastef parce que bu njëkk dañ yaakaaroon ne Pastef ay xale kese ñoo fi nekk mais en réalité ay xale loon ak ay mag ñu nekkoon seen kër yi di soutenir parti bi am même idéologie ak parti bi ñoo gënoon a bëri jax xale yi mais xale yi nag ñoo gënoon a fay si réseaux sociaux yi ñëw dañ ko tëralee nag ba léegi mayo bi si revenir xam naa mag ñu bëri am nañ existe na si département yëpp dem nañ ba Touba dem nañ ba Mbour dem nañ ba Foundiougne di monter ay bureau départemental Kër Massar bi am na bureau départemental te incessamment dinañ ñëw monter bureau départemental Ziguinchor fépp mag yaa ngi agité wu mën nañu wax ne rek panel bi rek am nañ panel 500 membres yoo xam ne romb nañ ko ba di yokkaat si beneen panel boo xam ne mu ngi si 300 et quelque donc rien que si panel yi rek am nañ plus de 800 ba ñu ngi jege si 1000 boole bokkulu dak ñu ñoo xam ne ay membres simples lañ nekk si Kër Massar mais ñun nag suñu département Kër Massar bi am nañ bureau départemental lii nag mooy fruit action bureau départemental bi je suis le coordinateur vice coordinateur bi mu ngi nii Diédhiou chargé des relations avec les femmes mu ngi nii kii moo yore administration bi moom moo doon introduire léegi moo tudd Ibrahima Seye chargé de la communication mu ngi nii suma wet mun su may lim daal finance egul seen mu ngi nii moom moo liggéey ci affaire finance yi lépp institut yëpp taxaw nañ tey nag communication ñoom ñoo créé ce kii là ñoom ñoo ko initié te ñoom dañ bëgg a communiquer ak nit ñi moo tax ñu tey nag ñun nañ installé point de presse bi diñu commencé nag sans pour autant ñu remercier mag ñi ñëpp je dis mag ñëpp mag ñu dëkk Kër Massar ak mag ñu jógee ko Rufisque ak mag ñu jógee si commune yëpp su ma waxee Kër Massar nag commune Kër Massar am na 6 communes am na Kër Massar Nord am na Kër Massar Sud am na Yeumbeul Nord am na Yeumbeul Sud am na Malika am na Jaxaay bureau bi nag commune bu nekk am na ñu fi taxawal si bureau bi ñii ñi ngi Kër Massar Nord ñii ñi ngi Kër Massar Sud et cetera représentant bureau yi même Kër Massar Yeumbeul Sud am nañ seen bureau communal Badji mooy le coordinateur moom ngi si salle Malika la même chose y a Diamanka aussi qui est présent donc fu nekk rek nit jóge na fa mais plus particulièrement département bu nekk fi à côté bu ñuy wax département de Rufisque xam nga Rufisque ak Kër Massar daanaka ñooy taxalanto parce que boo xoolee Jaxaay bi njëkk Rufisque la bokkoon suñu mbokk Rufisque yi ñu ngi fii ñëw nañ fi en masse Ibrahima même jax boo xam ne dina fi ñëw Aliou Sène ngi fii ak Mamadou Dia aussi empêchement la am mais yaakaar naa mi ngi waaj egsi léegi donc ñun ñëpp ñu ngi di gërëm te di wax na ne tey nag vraiment suñu problème mooy problème ñëpp waaw parce que maa ngi wax léegi ne dañuy wax ne ay mag wala ay xale mag ak xale c'est âge la mais métti yaay jamono mag dina ko yëg xale dina ko yëg góor dina ko yëg jigéen dina ko yëg donc ñun suñu action yi def nii nekkul action ñëw di tëdd de
mais lu ñu sentir la c'est-à-dire que dëkk bi dafa bëri ay loo xam ne dafa métti ay torture ay agression xam nga am na agression verbale am agression physique am agression morale mais ñun agression morale bi ñu am mooy mag yi mooy agression morale waaw ñun jax xaw nañu am kersa di toog ak suñu doom yi tellement viol la ñuy wax agression verbale morale ay kii violé na ma kii tëdd na man 7 fois finalement yàgg sa doom yi da ngay toog ba kam ne nit ki ni mën na am possibilité tëdd ak nit 7 fois loolu yëpp xam naa ne ci point de presse bi si ñëwaat damay koy brosser noonu rek bon lu ñu naqari bëri na sàcc yi bëri na si dëkk bi nit ñaa ngi sàcc rek duñ ko jëm wax nag ay randal affaire non non sàcc la waaw mooy boo xoolee Cour des comptes révélation yi mu def vraiment dafa daw yaram nit ñaa ngi dee parce que amuñu oxygène ñenn ñi nekk di randal xaalis réew loolu aussi xam naa ne maillot bi suñu code national mën naa li si jaaraat ensuite on crée beaucoup d'autres yoo xam ne ay yëfi caaxaan la fu ñu lekkee kay xaalis la démb rek le suñu président de la république dem ci tournée boobu tournée économique bon man xaama tournée économique la wala tournée beneen tournée la tournée politique waaw bu demee bay wax ne di jaxase sax ñu war a gérer ay kii vraiment da ngay def dafay triste tey aussi ñu ne journée de l'élevage ñaata at man laa dund fii ñu ne soit ay xari Mali la ñuy rey wala xari Mauritanie Sénégal mu tax ci autonomie bu tabaski jotee ñu ne xar yi kat fi lañ ko yare chaque année ñu ne journée de l'élevage gars yi dañuy foyee suñu xel sérieusement nit ñi ñu ngi foyee suñu xel ñun nag xeex nañ bañ nekk étudiant ba léegi xeex nañ bañ nekkee jàngalekat ba léegi heure bi ñu toll si dañu ko dund xeex tant que suuluñu dañu xeex loolu nag xam naa nit ñi dinañ si jaar bon pour bañ a nag du guddal maa ngi vraiment di santaat ñëpp fàttuma nag journalistes yi parce que ñun notre lien avec l'extérieur yéen ñii rek les journalistes ñu ne ko mën a def ñun ñu ngi waxtaan suñu panel yi mais yéen ñu mën a génnee boot ñu les autres c'est-à-dire au niveau national et international yéen rek yéen a ko jotee moo tax vraiment fu ñu leen ooyee ngeen ñëw di ñu tetee di ñu joxe ay conseils donc vraiment seen liggéey rafet na fu ñu leen ooyee ngeen bàyyi seen liggéey ñëw loolu aussi yéen journalistes yi ñu ngi leen koy seede ne xeex bi bu egsi tey am ngeen si wàll bu baax a baax yéen nag bu devez être neutre normalement ku nekk nag li ngay xalaat sa bopp yaa ko xam mais vraiment yi ngi def seen liggéey bu rafet mooy fu ñu leen ooyee ngeen bàyyi seen liggéey bàyyi seen lépp ñëw même bu fi doon nekk ba 20 heures sax di ngeen nekk ñu donc ñu ngi leen di encore di leen di remercier si seen disponibilité voilà loolu daal laa amoon may wax di jégalu nag si guddaay bi parce que xam naa ne yàkkamte ngeen aussi mais moo tax ma ne xaaral ma yemale ko fii. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, permettez-moi de vous présenter mes salutations les meilleures. Également, je me présente, je m'appelle Ibrahim Djedjou, je suis le vice-coordinateur chargé de la vie politique. J'ai l'honneur et le plaisir de vous lire cette lettre ouverte adressée au président de la République, Magui Pastef du département de Keur Massar, au président de la République, son Excellence, Monsieur Macky Sall. Monsieur le Président, nous empruntons la voie de la lettre ouverte pour nous adresser à vous en prenant en témoin la population sénégalaise et l'opinion internationale. Monsieur le Président, cela fait un bon moment que notre pays, le Sénégal, est secoué par des cas ou des dossiers qui ne font en réalité qu'insulter la bienséance politique qu'on nous reconnaissait et ternir l'image de notre tradition démocratique. Cela n'honore pas le Sénégal. Et cela vous pousse à faire moins que vos prédécesseurs. Un penseur disait que l'histoire apprend toujours aux hommes, mais les hommes n'apprennent rien de l'histoire. Nous vous renvoyons à l'enterrement du président Senghor, paix à son âme. Il y avait près de la dépouille Maître Abdoulaye Wade, à l'époque président du Sénégal, et Abdou Diouf, ex-président du même État. Cela signifie qu'aucun individu ne peut être éternel au poste de chef d'État.
soit on vous destitue, soit l'inévitable, la mort le fait. Ce qu'on ne souhaite à personne. Ce rappel est nécessaire, car quiconque chemine avec ne commettra certaines erreurs ou faiblesses. Monsieur le Président, nous vous demandons sinon, nous exigeons à ce que vous renonciez au culte du troisième mandat. Rien ni personne doté de bon sens et d'une foi pure ne pourrait ou ne devrait le rendre légitime. Nous sommes des patriotes, nous aimons notre pays de façon démesurée. Nous tenons à sa stabilité. C'est pour cela que nous nous adressons à vous. Prenons comme référence les États-Unis d'Amérique, une puissance mondiale. Vous n'y verrez jamais un président y réclamer un troisième mandat que vous voulez forcer. On parle de continuité. Nul ne peut prétendre tout achever en quittant le pouvoir, même vous. Vous avez concrétisé des projets du président Wade. Il en sera toujours ainsi. Monsieur le Président, nous exigeons avec fermeté la suppression des parrainages. Ce système n'exprime nullement la démocratie. Il remet en cause la légitimité du président élu. Du président parce que lui permettant de choisir ses adversaires. Une opportunité qui est à l'antipode du mérite. C'est un processus d'élimination déphasé et qui doit être dépassé pour la meilleure expression de la démocratie. Le fichier électoral doit être impérativement revu, réétudié pour ne pas dire actualisé et adapté aux réalités politiques de nos jours. Les responsables politiques nationaux et les personnes compétentes dans ce domaine doivent s'y prononcer. Et leurs exigences et recommandations doivent être prises en compte sérieusement et traduites en actes. Trêve d'amateurisme et de militantisme. Monsieur le Président, les élections ne doivent plus être gérées par le ministre de l'Intérieur. On doit confier cette responsabilité à une structure indépendante, autonome pour plus de transparence et d'impartialité. Procéder de la sorte rendrait plus légitime le président élu. Cela assurerait même des élections apaisées pour un Sénégal stable sans angoisse, entre ou post-électoral. Monsieur le Président, ne versons pas notre pays dans une farce, car si nous comprenons bien, vous n'êtes ni scénariste, ni comédien. Nous voulons parler de l'affaire ou de la pièce montée sur Beauté. Nous savons que c'est un complot pour essayer d'éliminer politiquement le président Sonko. Ce que nous n'accepterons jamais. Je dis bien jamais. Vous l'avez fait avec certains leaders, comme Khalifa Ababakar Sall et Karim Wade. Rappelez-vous, Pharaon contre Moussa. C'est Dieu qui choisit les dirigeants. N'insistez pas dans cette comédie. Ne sombrez pas dans un entêtement qui ne fera que mener notre cher Sénégal à sa perte. Les Sénégalais ne le méritent pas. N'écoutez pas ceux qui vous tournent ou vous retournent dans la dérision. Ces individus qui se disent même avocats et prétendent toujours avoir du solide mais qui, en réalité, ont perdu crédibilité depuis longtemps et n'ont que des statuts de comédiens dans les métiers qu'ils exercent. N'écoutez pas ces chasseurs de primes qui ont changé plusieurs fois de camp, qui vous ont combattu par le passé et qui sont même prêts à le refaire
de nouveau s'il ne voit plus d'intérêt à vos côtés. Monsieur le Président, nous réclamons sans condition la libération des détenus. La liberté est sacrée. On ne joue pas avec. Nous supposons qu'il est plus logique de tirer au clair le rapport de la Cour des comptes et d'en découdre avec ceux qui sont indexés, que de s'opposer à la volonté divine en cherchant la petite bête chez Ousmane Sonko. Au lieu de naviguer dans ces eaux troubles, mettez un terme à l'impunité, favorisant les voleurs de la République, les multiplicateurs de faux billets, les falsificateurs de passeports diplomatiques. À ceux-là s'ajoutent ceux qui ont détourné l'enveloppe de 1000 milliards destinée à la lutte contre le Covid-19. On suppose qu'au moment où l'on demandait aux Sénégalais de rester chez eux, c'était pour des séries de vols organisés. Pour terminer notre discours, nous invitons tout le peuple à un concert de casserole ce 31 décembre 2022 à partir de 20h précises. Vous y compris. Nous espérons que ces mots vous ouvriront les yeux. Merci à tous. Magui Pastef. Assalamu alaikum mbolo mi. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di wax nag li ñu fi dajale tey mooy dañoo bëgg jottali suñu président de la république benn bataaxal bu nga xam dañ ko ubbi ñu commencé ko rek ñu ne monsieur le président de la république sunu réew mi mu ngi toll ci sel bu yoon mu mel ni guddi gu bët setugul njombeek nju njaaj ak sax kumba am ndey kumba amul ndey di njoobaa jolle. Monsieur le président de la république xanaa du yaa jëloon sa mer gàddu fanaane xeex mandat 3e mandat di ko misaalee julli iit di wax ni ñaari rakkaa la rakkaa bu njëkk bi juróom-ñaari kabar la rakkaa bu mujj bi juróomi kabar la mu toll ci sak ay bu ko sax jéem ndax jàmm gën 3e mandat. Monsieur le président de la république xanaa du yaa jëloon sa mer xanaa du yaa ñu jaayoon la patrie avant le parti. Monsieur le président de la république xanaa du yaa ñu digoon une gouvernance sobre et vertueuse ci sa njëlbeenu ayee wante li nga wone moo di aw ay. Monsieur le président de la république waxal ci rapport Cour des comptes yi lambee réew mi ndekete restez chez vous gi ngeen doon wax yépp ak càcc dong la doon wundu. Scandale Prodac scandale Poste Umar ñebbi xew na fi ak ñoom seen bul fàttee 94 milliards yi nga xam ne ni ñoom ñoo yóbbee complot bii Adji Sarr ak Adji Sarr ba musiba mbab kumba jural ñu fi lu tolloo ak fukki dee ak ñeent ñu ci tudd ay farce spéciale ak ay détenus politiques pënd bi wuréegul ba léegi. Monsieur le président de la république njett nañu la ndax nga dakkal parrainage bii nga xam ne du def lu dul sooxee suñu démocratie defar fichier bu mucc ayib delloo xale yi seenu moomeelu wote te doomu réew mépp mën a am sañ-sañu jongante. Monsieur le président de la république sunu réew mii benn bopp la kenn du ko xar ñaar ñoo ngi lay njett nga toppatoo li nga xam ne mooy càcc gi ak wuruj gi ak li nga xam ne moo fi jaar yépp muy ay njombe te sénégalais yépp teg ci seen bët. ñoo ngi ñaan yàlla mu jàmmal Sénégal ndax Sénégal jàmm rek moo fi xej. asalaamaaleykum. asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi tudd Ndeye Awa Diop coordinatrice jigéeni département de Kër Massar Magui Pastef may ñëw di wax ci
fond Covid bi ndax bi ñu président jëlee tëj ñu askanu Sénégal dañoo dajale woon seen mën-mën seen doole jël benn force jox ko ne ko laajuñu la benn compte rendu doxalal na sénégalais yi nekk ci jàmm. fond boobu ay détournement la ay sàcc la comme d'habitude li may wax mën naa ko wax ça n'engage que man le président sàmmul sénégalais yi ay sàcc lay sàmm ay sàcc la ñu tegal yoo xam ne sénégalais bu ñu xiifee duñu lekk suñu maree duñu naan suñu feebaree duñu faju mu nekk Sénégal boo xam ne Sénégal bu dugg ci guuta la te kenn dugalu ko ci guuta ku dul kenn Macky Sall ñun magi Pastef booloo nañu ànd ak suñuy doom ne ko doy na Macky Sall doy na ndax depuis l'indépendance ni ko coordinateur waxee am na ñoo xamante ne ñi ku gën a tuuti 55 ans la mais musuñu dund gouvernance bi ñu am ak Macky Sall c'est le seul gouvernance boo xam ne dinañ jël xale bu tuuti jël ko def ko objet muy jigéen di utiliser jigéen ngir ñu faagaagal benn adversaire politique. loolu moo fi jeex dañ koy xamal ne mbooloo nañu Sénégal kenn du ko pàccoo Sénégal kenn du ko séddoo créé na fi viol mu nekk dossier bidon créé na fi force occulte fii Sénégal benn terroriste la ñu am ci biir Sénégal terroriste benn la mi ngi tudd monsieur Macky Sall di yeewoo ci palais présidence benn ay sàcc lañ fi am ku tudd Antoine Diome ku tudd Mansour Faye et cetera ñoo xamante ne ni ñooñu la ñu dénk suñu alal ñu koy pasaree donc amuñu kenn ku ñuy laaj askanu Sénégal amuñu kenn ku ñuy lu ñuy réclamer seen alal kudul ñii ñu lim fii tey. Macky Sall ñu naan la bàyyil jigéen ñi ngay jël def leen objet di leen xeexe benn adversaire politique ñu xamal la ne président Ousmane Sonko il est sénégalais comme toi am na droit laajte réew mi am na droit yore réew mi Macky Sall dañ lay xamal ne détenu politique yi dara waralu ko lu dul complot ana Amy Dia mi jigéen yow yaa ne woon doo fi tëj benn journaliste tey ci sa biir ay tëj nga fi journaliste Pape Alé Niang ñu ngi lay ñaan fexeel ba lu wokkul dërëm bu mu wokk Pape Alé Niang ndax Pape Alé Niang am na yaay am na jabar te yow yaa war a sàmm kaaraangeem donc ñu ngi lay laaj kaaraange Pape Alé Niang di la laaj ñun jigéenu Sénégal ñun jigéeni magi Pastef nee nañ la Amy Dia fi nga ko teg du palaasam Amy Dia jigéen la bu sell jigéen bu xam ne liggéey daan dooleem la xam prison du palaasam ñi war a nekk prison yóbbuloo leen prison ñu ngi nokki di dawal seeni oto di def lu leen neex ci biir dëkk bi te ñooñu ñooy ñan mooy ñi sàcc fond Covid 19 bi ñii blanchir xaalis bi ñii sàcc passeport sénégalais diplomate yi di ko demee lu leen neex ci loo xam ne ay caaxaan la donc ñu ngi lay wax ne ñooñu ñoo mérité prison mais du Amy Dia ñu ngi lay ñaan nag nga libérer détenus politiques yi sans condition niñ la ko waxee neexaluñ la ci ñaanuñu la ci dañ ni la c'est par force leneen li ci des dañ la naan président Ousmane Sonko nga bëgg mu neex la mu naqari la président Ousmane Sonko 2024 dina nekk candidat par force parce que sénégalais la comme yow ma lay rappeler tuuti président xëy na loo fàtte lii ma sol tey muy rouge keroog bi ma lay recevoir Bamako lii laa soloon parce que dama nekkoon ku meroon sama dëkk ma refusé wu Bamako ba ñu ñëwee ñu war a ànd cité du Niger rouge laa sol tu m'avais posé cette question lan moo tax nga sol rouge ma ne la ndax dama bégul dama kontaanul sama dëkk donc dama lay fàttali loolu tey boo jotee samay kàddu di nga xam ne ki waxoon ak yow Bamako mooy waxaat ak yow tey monsieur le président suñuy doom a ngi aw ci yoon bi ndax lan ñàkkuñu jom doomu sénégalais boo fi laaj def la naan kër gu baax laa bëgg doomu sénégalais boo fi laaj def la naan yóbbu samay waajur teral samay waajur doomu sénégalais boo fi gis xamuñ musuñoo xam agressif mais tey yow yaa ñu rendre agressif yaa ñu rendre méchant yaa ñu rendre xol yu tàng monsieur le président noyeetuñu yaay yëpp fi mu nekk nii ànd nañu guwaat benn yaay mënatu la xëy nekk ci jàmm ndax bu suñuy doom génnee ñu ngi xalaat ndax suñuy doom dinañ ñëwaat bu suñuy jëkkër xëyee ñu ngi xalaat ndax dinañ dellu si ndax yow sa gouvernement
seule condition nga xam benn payoor nga am pour sénégalais yi kaso ba après kaso ba armée la ana suñuy homme de tenue ci sa ay la ñu commencé di dégg ay homme de tenue yuy disparaître depuis le Sénégal est sénégalais homme de tenue musul disparaître. Monsieur le Président ñu ngi lay laaj justice ci suñu homme de tenue yooyu ndax dañoo am yaay dañoo am jabar dañoo am ay sœur te seeni doom soxla nañ leen ñu ngi lay laaj justice bu leer yow ak sa justice corrompue bi nga leeralal ñu suñu homme de tenue yooyu fu ñu nekk ñu lay laaj encore justice pour monsieur Mancabou paix à son âme doomu jàmbur la doomu sénégalais la servir na Sénégal ndax xëy na bokku leen jëmukaay moo tax mu demee nii mu demee ñu ngi lay laaj ñun jigéen ñi di la laaj justice pour monsieur Mancabou que paix à son âme ñu ngi lay dénkaat encore suñu njaboot gi ne ci biir kaso bi maa ngi la koy répété waat Macky Sall sàcc yi chaque jour nga yeewu gis leen sàcc yi ñu ngi yeewoo ci sa biir palais boobu te li nga xam ne alalu askan la suñuy doom milliards yi ñuy dégg suñuy doom di jaar ci gaal yi di suux ci biir géej gi Macky Sall tee le seul président bu say doomu askan ñu déclaré leen ne dee nañu ci géej gi plus de 1000 et quelque ngay jaale yeneen dëkk te jaalewuloo say doomu askan ñu lay laaj est-ce que yaa fol sa bopp est-ce que yaa yëkkati sa bopp yóbbu sa bopp pale askanu Sénégal ñoo dajaloo woon taxaw place des Obélisques nga ne non au 3e mandat ñu ànd ci ak yow ña doon bañ ñu ngi fi ba nëgër ni ñun ñoo ne bu ko def bu ko jéem bul ko lal pataas bu tàng la ña la foloon ñoo fi nekk ba nëgër ni ñaa bañoon ñooy bañ ba nëgër ni donc li ma la laaj justice yi ma la laaj bëgg naa ci am lu ma leer dès le 1er janvier le jour bi ngay def sa déclaration dinaa toog ci sama petit écran ma lay déglu ba xam ndax di nga révéler justice bi ma la laaj pour suñu doom yi dem barsàq ndax di nga leeral suñu doom yi nekk ci palais ci kii bi ci prison bi encore de plus ma lay wax jigéen laa yaa ngeeg sa soxna première dame nga koy gis di gis say doom nga xañ liberté boobu Amy Dia maa ngi dellu naan la Amy Dia yaayam soxla na ko Amy Dia ñun ñe di ay sëram soxla nañ ko Amy Dia bu d'accord na yow ñibbisi na bu yàgg la mais jàmbaar nga tëj gaynde nga tëj sénégalais nga tëj fi may daaneele mooy ñun jigéenu Sénégal déggoon nañ talaatay ndeer dina amaat monsieur Macky Sall boo arrêté wul ci sa majesté ñun jigéen ñi boo arrêté wul bañuñu ci ba booloo taal suñu bopp mu nekk loo xam ne dootoo ko fàtte ba ilaa yowmal ndax dangay foye suñu dignité yaa ngi jël Adji Sarr muy doomu jàmbur di ko xeexe président Ousmane Sonko mais dama lay xamal ne président Ousmane Sonko encore Ousmane Sonko pataas bu tàngala pour yow Ousmane Sonko du Khalifa Niass Ousmane Sonko du Karim Wade ñu ngi lay ñaan nga bàyyi doomu jàmbur te day bokk mu lay neex mu lay naqari di nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp fa lay wàccee samay kàddu merci beaucoup. bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Pastef Sonko président en 2024 tout sauf Macky Sall. Pastef Sonko président en 2024 tout sauf Macky Sall. Je me présente Mayabé Mbaye, coordinateur national Magui Pastef. di wax ni conférence de presse bi on s'en réjouit benn branche bureau exécutif national en l'occurrence la coordination départementale bu Kër Massar moo ko initié moo ko def ñu ciy bëgg di ci kontaan di leen félicité yéen ñëpp du jar nag di lim suñu félicité la coordination de Kër Massar félicité waale noonu invité yi ñëw yëpp ak fu ñu mënti jëlee ginnaaw félicitation yi ak encouragement bi suñu intervention dañ koy axé ci quelques petits points ay rappel parce que li fi essentiel la lettre là lire nañ ko en français lire nañ ko en wolof ñuy rappeler ñeenti fait benn bu njëkk bi ñu ngi koy tibbee ci waxu président Ousmane Sonko nit buy xeex te la muy xeex moomu ko
boo toogee ànd ak sa sago xam ni kii li muy xeex maak moom lu mu woote lu jarul coono bu rëy war nga ko cee mën a jàppale. maa ngi bëgg a wax woote bi seen kii société civile woote suba waaye maa ngi gën a wax woote wu Yewwi Askan Wi woote la wi incha allah rabbi donc foog ñu waajal ko foog ñu taxaw wane suñu bopp te teguñu ko lu dul ci alal ju bare jamono bi àddina bi yëpp jombe àddina bi yëpp jaaxle ñëpp jombe ñu ni dañu wut loo xam ni dañ ko dimbalee bërëbu fajukaay yi ñi feebar ñi leen di assister ak ñi seen am yàqu-yàqule soo gisee nag duñ ci lim lu bari gannaaw ñun ñi nga xam ne joxe nañ suñu weccit ñun ci kilifa goor mel na sëñ Muntaxa génnee 200 millions joxe ko njort rafet ñu may ko lépp di ko doxalal boobu ba léegi waxuñu ci ñu rafet ci njort rek mais bi Cour des comptes génnee wax ni alal jooju moment ba ñu tëjee di ñu dóor bu leen génn noppalu leen ku ne di tiit di angoisse ñoom ñu ngi sol seen poche ba mu fees laaju ñu ko l'impossible xam nga lu ko laaj ku ci jël loo moomul delloo ko kese lu ko laaj ku ci jël loo moomul delloo ko ku ko dugal foo ko waruloon dugal dal la punir administrativement donc loolu mooy message président beneen bi mooy le 31 décembre à 20 heures coow li bari na de bu fekkoon le 31 décembre kii fi ne da ko doon def naka Senghor doon defee nga xam ni dañ daan toog déglu ni doon déglu Senghor le 31 décembre parce que lu mu ci wax rek dañ ci teg tànk tubayam bu ko doon def naka Abdou Diouf doon defee ba ci Ablaye Wade sax du ñu am problème waaye amul benn 31 décembre bu mu wax fukki wax juróom-ñeent yi réalisé wu ban njëriñ la ñu amal ñu bëgg nag mën nanoo toog nee nañ ñu wut beneen moyen mënoon nañu demande nañu boycotté nga bañ taal suñu télévision sax mais boo waa àddina bi duñu xam lu ñu metti bis boobu lañ koy def à 20 heures heure discours bi la ñuy dóor ay casserole kenn du ko déglu àddina bi yëpp xam ne li muy wax safuñu lenn rek la mën a wax lu ñu saf te du ko wax certainement mooy maa ngi leen di tàggu xëy na bii mooy sama avant dernier discours maa ngi ciy profité wax leen ni maa ngi def lii maa ngi def lii te du ko wax donc leneen lu mu wax safuñu dañu may cancer casserole daal ñun magi Pastef buñ ko bàyyeeg jigéen buñ ko bàyyeeg xaleel buñ ko bàyyeeg njagamaat buñ ko bàyyeeg kenn dañ ci jiitu dañ ci bëgg ginnaaw loolu dafa am yoo xam ni il faut ñu ciy bàyyi xel lu bare mbir am na ñu jël xale bu ndaw instrumentalisé ko yàq xalaat yi yàq xol yi waaye yàlla du juum du jaawale mbir mi dem di dem ba tey jii ci Sénégal kun naa fekkul xam nga ni lii complot la kun naa fekkul xam nga ni président Ousmane Sonko yoram newu ci donc seen dossier bopp la ñuy exiger tey ñaan le juge mu déclarer non-lieu ñu jàll ci leneen ñu bëgg leen wax yéen ñun magi Pastef dañu décidé woon ni dimanche bi jëkk ci chaque mois dañ koy def dimanche Ousmane Sonko di ki def ay ñaan joxe woon nañ dog yi naa ci fàttali rek téeméeri basmala yi ñu bëgg dimanche bii le premier ku mën vidéo ku mën audio ku mën texte nanu envahir réseaux sociaux yi pour un seul slogan nous exigeons le non-lieu nous exigeons le non-lieu et nanu delloo Ousmane Sonko passeport am
mu liggéey liggéey jot na moom ma nga ca Tambacounda dara yóbbu ko fa dul ay tapale Ousmane Sonko di dox doxam mu ni ko doo ko fi doxee dana ko delloo passeport am te bàyyi ko mu liggéeyam ñu fàttaliwaat ñu nemmeeku tour bi dafa war a continuer te levée de fonds bi xam naa ni léegi kii ñëw jàpp nañu date beeg yëpp na participation yi doj ba mu am lu doy ba Ousmane wër Sénégal yëpp waxante ñëpp xam seen yitte ndax incha allah 2024 Macky Sall du bokk Ousmane Sonko nous allons l'élire au premier tour incha allah te bëgg nañu bis bu mu prêter serment le lendemain bu xëyee bureau programme lépp pare mu xam lan lay def Sénégal jëm kanam ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen dollee soññ rek magi Pastef di wax ni nous sommes le dernier mouvement né mais dynamisme bi il faudrait que ñu yokk ko sunu chance mooy magi Pastef amoon na de tout temps ñu militer dans les structures de base mais yàlla dogal bi magi Pastef juddoo dafa am mag ñoo xam ne mënuñu évoluer ci structure de base yi xamatuñu woon lu ñuy def ñoo gis seen bopp ci magi Pastef donc Kébé travail bi du jeex dañ ci dem bëgg naa ñëpp àndoo fal Ousmane Sonko waaye dama bëgg au soir du scrutin ñu xam ni magi Pastef kenn demul bu des ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp voilà après un constat qu'ils ont utilisé une petite jeune fille très innocente pour perturber tout le Sénégal et pendant 2 ans. Aujourd'hui, tout le monde sait que c'était un complot. Et c'est très clair, net et précis. D'autant plus que c'est la fille en question qui dit qu'il n'a jamais été touché par Ousmane Sonko. Donc c'est clair. Nous exigeons un non-lieu auprès du juge. Et maintenant, on verra ce qui va se passer après. Nous demandons solennellement au juge, et nous demandons d'ailleurs à tous les juges du Sénégal. D'autant plus qu'on dit que il y a une séparation, je ne sais pas, il y a une manque de confiance entre le peuple et la justice. C'est le moment où jamais de lire et de dire le droit. Nous exigeons donc par conséquent un non-lieu et demandons à tous les Sénégalais d'en jouir et le reste dans les mains de Dieu. Excusez-moi.